jërëjëf mbokk yi dañuy wax rek ginnaaw delluwaat santaat yàlla bu baax di julli ci Yonent bi di gërëm suñu wasila Serigne Babacar Sy di gërëm suñuy waajur bu baax a baax donc nag di dellu nag di sant ki nga xam ne moom mooy jëmm ju tedd ji ñu fekk si fii tey muy ajaratu Fatou Ngom Saltigué di jëmm ju tedd joo xam ne wax dëgg yàlla yàgg nañ ko fekk si fii ak Medina TV naam gëjoon ñu ko gis sax waaye du caagan ni yéen a ngi ko doon gis it ci li nga xam ne moom mooy yenn réseaux sociaux yi ak télévision bi nga xam ne moom mooy Sen TV. mu fay waxtaanee jigéen ñi nga xam ne dañuy faral di taxaw mu fay waxtaanee jigéen ñi nga xam ne dañuy sëy mënuñoo am jëkkër mënuñoo am doom di fa waxtaanee góor ñi nga xam ne seen man yu doy oyof donc li ñuy njëkkee rek mooy fas yéene waxtaan ak moom tey sax seet si ko ci actualité bi suñ na actualité yéen ñëpp xam ngeen ko ndax léegi monde virtuel lañ nekk technologie dafa avancé lépp lu xew ci réew mi dëkk bi ñëpp àdduna bi ñëpp ci jot pour wàllu technologie réseaux sociaux yi. muy politique bi nga xam ni tey Sénégal fukki weer dañuy changer président wala soit ka fi toogoon yàllaa xam mais gis nañ ni ci boobu te yàlla dafa génne beneen phénomène boo xam ne mi ngi tudd Ousmane Sonko président Ousmane Sonko gars yi sax commencé nañ ko woowee président ndax xëy na jàpp nañ ne ndaw ñu jox nañ ko bopp waaye mu am fan yi lu ci métti loolu lu fi xew ci li nga xam ne moom mooy actualité bi mu war a wuyu ji ci diggante moom ak Mame Mbaye Niang waxatuñ ci diggante moom ak Adji Sarr dossier boobu nag xëy na dinañ ci jóg. waaye fi mu ne nii ña ngay wax diggante moom ak Mame Mbaye Niang alors moom lañ yëngalaat la 2 wuy ji woon na am lu xew le 16 bi dëkk bi yëngu maanaam bi Ousmane Sonko jàpp nañ ni mi ngi hôpital dafa feebar parce que dañ ko dóor pompe boo xam ni kenn xamul pompe lan la loolee nag bokk na ci li tax ñuy addu ndaw ñi ku ci mel ni Saltigué Fatou Ngom ñu seet si ko moom wax dëgg yàlla ñaan ko ci yàlla waaye actualité bi ci lañ war a waxtaan ak moom par rapport ak ndaw ñi lan lay wax ak ndaw ñi lan lay dénk ndaw ñi ci li ñuy tuddee ci moom la njëkk a déggee ay du yom ci bopp borom loolee dinañ wax lan la olof Njaay jublu ci loolu ba ne ay du yom ci bopp borom li ci des nag moom mooy programme mu xam-xamam ndax nit ñi ñoo ñu koy laaj ci wàllu doom yi ci wàllu góor ñi nga xam ni seen man yu dafa oyof am na produit bu mu lay jox góor ñi nga xam ni seen rab dafa delloo seen awra am na pommade bu mu lay jox boo xam ni da koy yokk takkar naa sa la tudd. góor ñi nga xam ne dañu am problème mu ndugg wala jigéen wala problème mu tànk am na loo xam ne raay mu sedd la tudd mère Fatou nga koy liggéey def ko ci ay pommade mujj ay mooy pommade yooyu ngeen di seen ci image yi am na li nga xamante pour jigéen ñi la pour wàllu fees ak pour wàllu ween nga bëgg sa am ween wala nga am fees yu normal macha allah boole kook teint bu baax am na produit boo xam ne lépp ci gàncax la mooy produit yooyu ngeen di gis ci wàllu jigéen ñi wàllu góor ñi góor ñi nga xam ni seen awra day dellu pommade yi nga xam ni moo ko yokk mooy image yooyu ngeen di seen mère bee koy liggéey ku ko soxla mën nga ci woote waaye nag danañ ñëw ak moom ci wàllu njëriñu doom donc dañ lay bàyyi nga nuyoo ñu soog a ñëw si waxtaan wi par rapport ak liy xew mais actualité bi la ñuy mujjee mais dinañ ñëw ci xam-xam bi. Medina TV maa ngi leen di siyaar di leen nuyu di nuyu kilifa diini yëpp nag Touba sëñ Mbaye Sy Mansour sunu wasila ak sëñ Muntaxa mbokk ma ca Touba ak képp kilifa diini yëpp nag maa ngi leen di siyaar di leen nuyu di leen jox loxo. d'accord dinañ ñëw ci actualité bi sax parce que loolu moo tax nga génn pour nga àddu ndaw ñi. mais gis nañ ni jamono yi dañ lay faral di gis ngay waxtaanee ci wàllu rap mbokk yi ngeen xaar ko dina ñëw ci actualité bi parce que dina àddu ndaw ñi dina wax ak gouvernement bi dina wax ak opposition bi waaye dama bëgg ñu ñëw ci mais bala ñuy ñëw ci gouvernement bi ci lu ndaw rek dañ lay gisee faral di gis ngay waxtaanee ci wàllu rap lan mooy rap mooy lan dañuy gis mère Fatou Ngom Saltigué ñëpp xam nañ la ngay faj wàllu jigéen ñi mais dañ lay gis ngay waxtaanee rap lan mooy rap. rab kat dañu ko xeeb te luy am la doon rab de mën a dugg jigéen dugg na góor kenn ku ci nekk raba nga ci yow muy bu baax ba muy beneen ba li ñu ñaan yàlla nag yàlla nu yàlla defal jàmm waaye rab daal ku ko xeeb danga koo xamul ba dalu la boo gisee do fii taxawaalu ci àll bi sax nga xam ne rab am na de dañ koo xeeb nag dañ ne rab amut waaye man góor kontaan naa ko ndax ku juddu rek ànd nga ak rab. d'accord. waaw ku juddu ànd nga ak rab loolu tamit dañ lay faral di dégg nga di ko wax mu doon mbir moo xam ni fan yi passé rek am na benn jigéen bu mu fi jàpp ñu la fi seetsee nga ne bi mu la woowee téléphone da doon jooy ñu laaj la jooy yi lan la nga ne ñu rab dalay jàpp ba da ngay mer wala ngay jooy te kenn du la def dara. waaw xam nga lu ko waral li waral ñu naan rab nu ne la lay dikke nga mer sa xol bi tàng ngay mer di jooy lekk sax buñ la ko joxee ñaari doo ko bëgg boo tibbee ñaari tibb sa biir fees tel nga mel ni ku suur biir bi ne keek xol bi tàng ngay mer sooy ànd ak sa borom kër sax mu lànk ne doom du fi amee da koy këpp rab lu ne la ma ne
yal nañ ci yàlla musal am na nag waaw mais gëmoo ñu naan rab amul. man ñu ne rab amul seytaane amul gëmuma leen xamuñu faj. waaw xamuñu faj te rab moom dafa ànd ak nun te maam ba tey nag rab a fi am waaw ni yàlla suñu borom sàkke rab sàkke nit noonu la sàkke jinne ak rab waaw d'accord sàkkee ko nit noonu la sàkkee jinne ak rab d'accord léegi rab bi ginnaaw yaa ngi koy faral di tudd bu fekkee ni ci wàllu taxawaay bu dee ku góor ki la avant jigéen ñi ku góor gi nan la koy def ci côté ci wàllu boppam. waaw ci wàllu boppam bu dee ni mu ko jàppe góor dina téye alxuraan delloo ko ginnaaw dina toog ba yàgg xelam sax du nekk ci jigéen ku mu bëgg ba yaakaar ne kee bëgg na ko rab bi tàggale ko mu dootul fax la jigéen. foo déposé ñu dàq la. waaw foo déposé sa kayit mu dàq la loo yaakaar doo ci jot loo liggéey mu yàq ko loo am mu seyal ko rab baaxut waaw bu dee wàllu jigéen la dina la def sëy boo sëy ñaare mu tas ko ndax ni jigéen di fiiree jëkkëram noonu la rab di fiiree jabaram. sëy boo am mu tas ko waaw sëy boo am mu tas sa diggante sa jëkkër mbaa mu ëmb mu yàq ko mbaa mu ne doo fi ëmbee dina waral ngay ànd ak sa borom kër boo jógee mu tuur mu këpp ko say pooj doom ndox ma du mën a dugg fa. nga gis jigéen buy faju lu yàgg mën ko tey doo fi jëlee ëmb. te alors que ñamuy dem sax mën nañu. mu ngoog ci ñeneen ñi ñamuy dem mën nañu. waaye yàlla suñu borom rab ba tudd ko rab ba nee na bu ci yàlla àndee day doo ko fi amee ah déet ku ne rab amul de man gawuma ko man de damaa xam ne rab am na ndax rab damaa téye fukki at ak juróom-ñett lofañ loona ma dof loona ma kon rab luñ ci wax rek gëm naa ko xam naa ko ndax dafa am xeeb naa nag ku ne rab amul ndax rab mën naa téye sam jur rab mën naa téye sa régal doo ko gis rab nu ne la lay dikke mer loola xol bi tàng loo lijjanti mu tag loo am mu yàqu doo bari sax ay soppe. d'accord ci côté règle bi nan la koy defee nga ni ci ban rab bi nan lay liggéeyee ba tax règle bi nit ki dina xam ni kii dafa amee rab. daf koy téye waaw mu bañ a téye ko am 20 ans mu téye ko. am 20 ans mu téye ko mbaa nga am fukki at ak juróom mu téye ko dootoo gis fóot ngay gis fóot ba am 21 mu arrêté ko loolu yëpp signe rab la rab a koy def. d'accord et te téye boobu noonu tànk mi ngi koy téye foofu mënatoo fa jël ëmb. mënoo faa jëlee ëmb waaw li koy faj nag mooy li nga xam ne moom lay laaj tey saraxam boo ko defalee li nga bëgg dala koy defal waaye nag foog nga defal ko li mu bëgg rab dina la téye ba boo gisee sa jëkkër nga namm ko lool bu génnee bu ñëwee day mel da la réel septa doo ko bëgg a gis ak bët noonu lay def sa jëkkërit. mooy couple yooyu di coow. toujours dañuy bëggante buñ soree waaye buñ jàkkaarloo xuloo beeg coow li daal di commencé rab ko mën a def. d'accord kon rab lu muy liggéey bari na. léegi ok léegi ci beneen point bi moom mooy léegi nag ginnaaw taxaw téye na ko mais dañ la dégg léegi nga souligner fi ba tudd sarax kon dafa mel ni sarax dafay ibbi buntu bi fa nga mën a aw yow pour mën koo faj pour mu mën a jël ëmb parce que ñu bari xam nañ la ak Medina TV ak Sen TV yàgg nga faj jigéen ñu bari macha allah ba ci Europe bi mais ñu ñëwaat ci rek parce que dañuy bëgg tout le temps di dégg say waxtaan ngay ñëwaat nan ngay mën a def pour faj ni mu mën a jël ëmb ak rab ni muy def ni donc ci buntu sarax bi wala buntu seet bi yow foofu nga mën a jaar pour xam fan nga mën a aw pour faj ko pour mu am doom. booy dugg ci kër boo jaarul ci buntu kër ga da ngay tëb baa nga tëj volontaire mën nga cee gaañu de te doo gis doo jàll. waaw booy dugg ci buntu kër rek booy dugg ci kër daal ca buntu ba ngay jaar lay jaar ci buntu ba nag mooy seet yow ñëw nga di ma seetal foog ma seetal la ba xam lan moo la téye bu dee raba la téye sarax bi ma laaj rek la koy wax nangam laa bëgg boo ma ko defalee ma defal la li nga bëgg. d'accord ok mais traitement yi da nga koy faj mu jaar yoon bu ci yàlla àndee fa nga xam ni sa waajur da ko daan def spécial maanaam mais Fatou Ngom secret doom bi nga di fan nga ko jëlee. ci sama maama ko daan faj ma di ko gis di ànd ak moom di ko defee ba may xale ba nii ma doon mag. sa maam bi jur sama yaay sama maam mi jur sama baay ñoom ñëpp dañu ko daan faj te ku ne dégg na maam mu maam Tamsir la ku ci nekk rek Alaaji Maalik gën a muqaddama waaw Tamsir Magey Tamsir Musa Kanni Tamsir Sambalaw be daaw ndongo mi ñu mar ci bétuwaar bi ci Ndakaaru Tamsir ma jokkul mi jur sama baay Tamsir Mor ma jama moo nekk ci jumaa yi pirum dara ñoom ñëpp Alaaji Maalik gën a muqaddama la ilaha illallah maam mu ma am fóore la ak teg ba fii ma toog ni jàng naa alxuraan na ñëpp nag. d'accord waaw ok kon daal ndono la. waaw ndono la de pañ mi ndono la de foraatuwuma ko de
wutiwuma ko jëggaaniwuma ko ndono la. soo toogee dégg ñuy wax waxum fajum doom ci beneen facette léeg-léeg nga gis ko xam danaan la dem naa fu ne mais en général dañ naan su la laajee da nga naan ko est-ce que xam nañu secret bi parce que fajum doom dëgg la yàllaa ciy ànd mais faaw nga xam fi ngay aw. waaw ndax fajum doom dëgg dafa am place daa am ñu koy duggee am ñu koy seete mu ngi mel ni fajum seytaane la rek ndax seytaane daanaka rab la nag seytaane rab la rabit rab la dono dafa wóor la nga doon bokkut ak li ngay jàng la ngay jàng bokkut ak dono maam da ko daan def maam di ko def mamaat di ko def nga juddu ndey di ko def nga di ko def looloy dono te mu ñëw ci yow fu rab lu jafe la lu jafewul ndax bu fekkee danga cee juddu yaru ci naan ci ba doyal war ngaa xam rab fi muy jaar soo ko seete ba gis ko mu laaj nga laaj ko li nga xam ne moom la bëgg boo koy defal mu di la defal li nga bëgg ci yàlla. kon ñëpp seede nañ loolu lan la ñuy tuddee ngelaw feebaru ngelaw bu yàgg ci nit di ko def métitu bopp wala mu nekk ci yaram bi mu naan la mi ngi sama yaram mi ngi nangam loolu lan la loolu. rab dina ko def waaye seytaane dina ko def boo dee borom rab dëgg seytaane la mën a dara su la yëngalee ba feebar la it dara la dul mën a booy neexal sa rab mu di la ba te rab amut siwit seytaane it amut siwit bu la seytaane duggee booy neexal sa rab di laal cuuraayam ak garabam di dem sa yoon. d'accord ñi da ngi bëri di ñaan naan dag may fay mais dañ lay dégg nga naan à part sarax bi dama lay faj ba pare soo amee doom wala soxla boo mën a am nga soog maa fay lu tax ngay faral di wax loolu. waaw loolu sama maam da ko daan def te it dal ma cee nag dama cee waxal képp koy defal xamoo yàlla dina nangu xamoo yàlla du nangu yàlla rek moo xam moo man waaye lii ma lay digal te di ko def boo ko jaaralee fi nga ko jaaralee di nga ci am li nga bëgg waaye boo ko mooyit doo ci am li nga bëgg man sama maam dala daan def bu lay faj dala naa ma la fajee ba pare kat nangam nga maamel bu boobaa waaye nag da nga laaj sarax bu sarax bi génnee sañ nga ne jox ma sama sarax bu sarax bi génnee moo ko defaree ba pare wëlbati ko def la say garab bu ci yàlla àndee da ngay gis li nga bëgg. macha allah lan mooy cat lan la ñuy tuddee cat parce que léeg-léeg nga dégg ñu naan la cat avant ñuy ñëw ci question actualité mbokk yi li leen ci for rek ngeen téye numéro yi te xam ni li ci des xajul li ci duuf xajul ci nag bi ndax nomba tuulu fetel yaa ngi fi dana ñëw ci wàllu kaaraange pour xale yi sax ndax li mu leen di baaxee la dégg nga wàllu wërsëg mi ngi fii cat wër mais lan mooy cat lan la ñuy tuddee cat. xanaa xamoo ne cat bu la dugg rab la seytaane du mën a dugg rab du mën a dugg cat mooy xàll mu ngi mel ni ab bën boo bën yow soo bëggee dugal dara ci bën bi te sëkkali woo ko du dugg bu bën bi duggee nag lu ci dem rek dugg ci biir looloy cat da lay topp ba ci bàmmeel fu ne lay dugg nit day dugg ba ci bàmmeel waaw yal na yàlla musal ci cat. li nga dégg koo xam ni mais cat da lay tëj ba maanaam ba nga xam ni même booy lijjanti ay këyit sax du sotti. waaw cat da lay wala lu siiw rek mu cat ay diw nangam nga sol mbubu mu rafet ne te la génne ay yow diw sa mbubu mi da rafet na bu ci dara ne toog maanaam lakk mën na ci am gàkk-gàkk mën na ci am looloo waral ñu naa cat mbub mi nga so ay yaa rafet mbubb bu ci dara duggee rek ñu ne cat la waay cat la dégg nga diw li mu naq nangam cat fu ne lay jàpp nit fu ne. léegi mais lan mooy solution bi garabu cat amul mais am na cangaay boo xam ne peut-être làmmiñ du la mënal dara. waaw cat laay parce que dafa am ay càngat yu ñuy faral yoo gis yoo joxe doo tudd tur wi mais dafay faral di ànd ak puso ñu ngi jot écho yi ci Medina TV mooy yu ànd ak puso nga ni lii lan moo ko tax. waaw li ko tax a cat rab bët ak ngelaw boo ko sangoo cat bu la mënal dara waaw am na yoo xam ne sax dañ koy boole kaani waaye bu mu bënn cangaay loo xam ne kaani lañ koy def moo tax ba dinañu am na nu koy defee ba bu la cat rombee day romb du la dugg mukk. d'accord métitu bopp bu tëw a wér métitu bopp boo xam ne bu tëw a wér ndax dégg nañ ni amoon nga ci client boo xam ni da ko daan faral di sonal par guddi du nelaw mais bi nga ko joxee li nga koy jox bi nga ko fa taalee dafa mel ni borom gërëm ko abal laa ilaa. waaw ndax léeg-léeg xam nga dëkk doxal da la ñuy def te li xew léegi mus la xew bu njëkk dañu daan wax bàyyi da daan toog ci kilifa gis jabar gis doom ne diw mee day doomam doy na ma demal ci diw mu may la jabar diw de bu la mayee jabar am nga sëykat waaye léegi xale yi dañuy seet ku leen neex xamuñu kii xam nag xamuñu kii xamut te ñëpp yemul nag bët yëpp yemul waaw bu ko defee nag muy góor ke muy ku jigéen ki diw laa bëgg ba mu fi duggee ba tey loo gis njuumaay du fi jóg diw laa dëgg bàyyi la daan tànnal jëkkër bàyyi la daan tànnal jabar waaye léegi kenn ñimeetu la koo wax kii mu ne bëgguma kooko
ah li nga bëgg nag mu ngoog loolu waral dëkk bi te lu ñaaw nag ci lu bon ci kër ngémba ko indi de ak luy ngémbale mooy góor. d'accord ok loolee it pexe yaa ngi fii saraxe lu weex léeg-léeg nga dégg lan lay def ci nit sarax mais ak i tegtalam nag waxuñ nga xëy mais ku mel ni mère Fatou Ngom say sarax dafa baax saraxe lu weex lan lay indi. sarax day ubbi buntu ba fatt sarax mën na koo génne bu fekkee sa rawaan dafa laaj dara ndax rawaan lu ne lay laaj léeg-léeg mu laaj la yàpp léeg-léeg mu laaj la suukar léeg-léeg mu laaj la sax xorom waaw léeg-léeg mu ne la doo rey nga digal nit sarax mu ne laa jël nga sarax kat waaye sarax ko nangam danga ko génne sarax danga koy yiwi jox ko imaam wala danga koy yiwi jox ko tuuni wala danga koy yiwi jox nangam ak nangam wala ku la neex sarax waaye sarax lu ñëppay rey am na ñu du rey waaye am na ñoo xam ne dañuy ndax rey par force la bu Tabaski jotee foo jaar di nga rey. loolu waxi dof lu dëgg la de wallaay wax nga waxi mag d'accord léegi actualité ndax fan yi passé waxoon nga ci ngay tëjee émission bi ndax lu duuf ci nag bi xajul ci li ci lu gàtt la rek waxoon nga ni ne avant délai bi la 2 nga ni ndaw ñi nañu moytu te loolu waxoo mag ñi de danga na ndaw ñi te it feeñ na parce que bii passé les 16 gisaat nañ ci ay moor xale yu bëri ñu jàpp leen avant gouvernement bi lan ngay dénk ndaw ñi ndax ay du yem ci bopp borom ndax lii for nañ ci yooyu benn pays yu ko doon wootee réccu nañ ko. waaw xam nga boroomub caq day moytu boroomub caq day moytu ñag da ngay tëb ci ñag ak bant lonk la caq ba dagg ci biir loolu moom wundu la lan la mooy ndaw ñi nga xam ne dañuy daw di dem te xamuñu fi ñu jëm fu ñu yegg xamuñu fu ñu yegg xamuñu fu ñu yem nga xam commencement bi doo xam fu mu yem te ay du yem ci bopp borom ndax yaa ngi wut nit di ko def xamoo li ngay wut dina la jigam déet waaw ki ñu fay ne ko kaay xeexal ma mu dem ñu rey ko nag kana kooku noonu lañu ko fay nu mu ko def mooy commencement bi te xamoo fu mu yem te fii mu ne ay du yem ci bopp borom de dama leen waxoon rek démb ak bërki démb xale yi dama bëgg ngeen yaru amuk dal akuk teey te xam ne nag fukki weer ci des te ka fay toog yàlla suñu borom bind na ko ba pare ba nekk faje ko neneen lu dul ni daal manees na ko faje neneen lu dul xeex ak xuloo ab yar lu mu la mayut ñàkk yar la ko may mais biñ la laajee da nga ni am na pays yu wër Sénégal buñ sañoon réew mi tàkk waaw ndax ñooñu dañoo tàkkale te dëkk boo gis loolu am fa rek ndóol am fa yal nañu yàlla musal ci loolu nag ba bañ fee am ndax mag ñu baax ñi tëdd fii di waa kër Alaaji Maalik waa kër Sëñ Tuubaa Baay Laay ak ñase cene ba ak waa Njaasaan billaahi duñu tëdd fii mukk dara da du fi am yaay tàkk mbaa nga sonn lool nuy ñaan nag jàmm yal nañu ko yàlla defal ko ci réew mi defal ko ci yëpp. mais souvent da ngay faral di wax ci ndaw ñi avant ñu ñëw ci Ousmane Sonko feebar bi déggal liñ ko pompe wala président Macky Sall dénkaane gi démb sax seet nañ ko ci réseaux sociaux yi mi ngi doxantu ànd ak jabar ji mais dama ni maanaam tey lan ngay gën a ñaax ndaw ñi parce que souvent yow ci ndaw ñi ngay njëkkee parce que nee nañ ñooy nekki ëllëg leen. ndaw ñi kat mooy remplace mag ñi ëllëg moom la ñu yaakaar. ku ñu yàq suñu alal la rek ah. suñu alal la ñuy yàq te ci ëllëg ku gañee kooku la gën a sonal ndax bala ngaa toog bay defaraat dina métti loolu stress luy métti lay doon kon nag bu nu yàq suñu yëpp bu nu yàq suñu alal gis nga lii nga xam ne moo xew te ñu xewal ko man de su ma ci amoon dogal mbaa ma am ci dara wallahi xale yi dinañu tey te yaru du réew bu ñuy tàkk de taal ko dina jafe lool ci réew mi taal dëkk bii ak mag ñu baax ñi fi tëdd wallahi dina jafe kon nag nañ leen ànd ak yar ak teey ak teg ku am doom yedd ko di waxtaan ak moom di ko delloo ci yàlla képp koo xam ne doomi jullit nga mbaa loo mënti doon boo doonee doomi jullit soo xëyee juróomi waxtu yi nga xam ne moom lay siyante woon ak yàlla sunu borom bu ko faat nan ko ñaan yàlla nan koy def loo ñaan yàlla dina ko nangu waaye yeewu suba teel ak sa sobe yeewu suba teel ak sa ñàkk julli bëgg di ñaan yàlla loo ñaan yàlla da koy nangu ma ne nan dellu ci yàlla ndax lépp yàlla la. ok Ousmane Sonko président bi moom Ousmane Sonko moom jàpp nañ ni mi ngi sami depuis 3 jours bi affaire bi amee jàpp nañ ni affaire bi da ko commencé sonal moom tamit lan ngay wax ci moom it lan ngay yan kàddu nga koy dénk bala ñu ñëw ci njiitu réew mi. xam nga lu mënti ay di doom rek doom yi ñëpp la Ousmane Sonko moom nga xam ne moom la jëf jooju dal nu di ko ñaanal yàlla may ko wér loolu ko dugg xamuñu parce que xamuñu lu mu mënti doon pompe booba xamuñu lu mu doon de jéemuma ko sax a xam waaye daal dañu ne foofu la soqi ko
ñu di ko ñaanal mu yàlla may ko wér mu jóg jàmm amiin yaa rabbal aalamiin. yal na ko yàlla may wér te Te loolu ñu yal xam nay ne lu jot saafaraam yomb. lu jot yomb lu mu xëcc rek looy xëcc lu ne yal nay la jig bu yàlla ne day taxaw wallahi nit mënut a fexe ba soxor ba tax du taxaw waaye lu mu manti def mbaa mu man koo wax mbaa mu wax lu ko it tenc àpp ba jotagu rek jotagu ci mënagu cee jot bëgguma lu ko yàqal ëllëg ñëpp dañ ko bëgg ndaw yi bëgg nañ ko te mag ñi sax xam nañ ko bëgg ba ci man mi toog ñëpp a ko bëgg kon nag na tey ak dellu tey yaru na tey na waaye na ko dellu tey te wax ay gonom ñu yaru tey luy jot yomb waaw violence baaxul. ok léegi lan ngay dénk tamit ki nga xam ne moom mooy njiiti réew parce que moom it wax dëgg yàlla lu jiit njaak moom la président Macky Sall ndax kenn du weddewul ni liggéey na waaye nag ndax nit du toog fii pendant ñaari mandat nga ne ko defoo fi dara mënta ne loolu waxi dof la loolu moom wax ju yàqu la waxi loolu voilà Macky xelam mag la yore ndax maga ko yar am na yar teey na waaye nag li ma ko xam démb ak bërki démb mooy ndey ñëpp la njaaxaanaay la war a tëdde na boole ñëpp yër tey yërëm tey bale ndax kat ku du bale di su la baal tey fu mu métti métti daanu tëdd ci bàmmeel kon nanu ñaan yàlla di bale tey yërëm te li nga xam ne mu ngi ko yàlla suñu borom tudd na ko ci jéem kenn mënu ko koo xañ loolu laa ko wax de kenn mënu ko koo xañ de lu mu xëccute yàlla suñu borom tudd koy dara mënta tax mu amaat ko d'accord nanu ñaan yàlla d'accord Dame Mbodj dem na faram fàcce muy émission bi am TFM bu Pam Ngagne daan ji def nee na émission bi jeex muy génn di dem ñu topp kook ay nervi kenn astafurlaa kenn xamul ñan ñoo ko topp di ko dóor ay balu fetal réel comme qui joué film Prison Break nee na biñ ko toppee ci lañ ko topp bu mu jël corniche parce que yoonu Yoff bi dafa xatoon mu jël corniche jubali directement hôtel Radisson dugg visite yi ñoo ko sauvé mu dugg ci biir loolu it lan nga ci àddu est-ce que lii lan moo ko fi jar lan comprendre xamuñu nag ñan la ndax yàlla rek ko xam waaw mais est-ce que jar na ko te jéemunoo def émission nga topp ko ak ay balu fetal di ko def musiba waaw dara jaru ko fi loo ko jënde rek jaru ko bu dee alal nga ko jënde baalu mu manti doon rek jaru ko ndax bakkan dafa foor fa ko yàlla def kenn xamu ko bu fekkonte ne fa ka yàlla yi def nit mën na koo xam ku mu neex nga dee ku mu naqari bëggatoo ko danga koy rey kon nag nanu li bàyyi li ñuy def man day jéemuma xam sax ki ko def waaye daal lu ñaaw la xaw ma nit a ko def xaw ma nit defu ko xaw ma dañ ko topp xaw ma toppuñu ko waaye yàlla daal gëmut nelaw te ku nekk rek wéet ci sa biir néeg fay sa lamp sangu ba ne kërëj yàlla la gën a jege si buumu xol. d'accord c'est-à-dire lenn rek la ñuy addu mooy il faut ñu xam ni nguur moom bu waree jeex day jeex mais bu warta jeex du jeex président Macky Sall kenn du naatable na liggéeyul liggéey na de waaye nag politique dafa am yoon lépp loo gis nañu xaar rek ba cappaandaw la président Ousmane Sonko du nekk candidat moom loolu mënta ne day nekk candidat parce que doomi réew mi la waaye Macky Sall am na yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy wax sax alors que président daaneewu ko ndox yu bëri mun na ko sax bañ a xam donc loolu la léegi nag xale yi rey ni am na ku ñu rey Medina koo xam ni oto moo ko fiir yooyu yëpp mooy li ngay wax rek ay du yem ci bopp borom nañ ko moytu du yem ci bopp borom am na yoo xam ne su événement amee sax innocent yi la ñuy rey lan ngay tàggoo di ñaan ci réew mi jàmm di ñaan gudd fan di ñaan wér nu dal rek te yar jaboot gi na ñëpp dal nu ànd akuk tey akuk teg Macky téeñ bi la yàlla sunu borom yal na ko yàlla woyofal Macky bootal ni nga boote woon démb ak bërki démb dañ laa bootoon ba nga ñëw di boote kon nag dugalal yërmande maga la yaroon te borom yërmande la woon xam naa nag ñàkk ko yërmande ndax tey nga yaru nga kon nag la ma lay dénk rek mooy yaay seex nga njaaxaanaay ngay tëdde maa ngi lay gërëm di la sant di la ñaanal jàmm yal na ko yàlla defal di ñaanal Ousmane Sonko yal na ko yàlla may wér mu xaar yàlla yëkkati ko te bañ a tëral kenn ak avocat ba yal na leen yàlla yëkkati te bañ a tëral kenn yàlla def ci jàmm ci réew mi jërë ngeen jëf. Merci beaucoup.